ci Serigne Saliou Mbacké Cheikh Béthio Thioune sunu yaakaar teeg ëllëg yàlla nañu ko yàlla fayal. ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp ñoo ngi nuyu sëñ Mountakha Mbacké xalifa général de Mouride ñoo ngi koy nuyu te di ko siyaare te di ko sant ci ndam lii munu defal ñoo ngi koy siyaare te di ko sant te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. ñoo ngi nuyu sëñ Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou ñuy Serigne yëpp sunub Serigne mooy Serigne ñëpp sëñ Sall nag ñun mooy sunub Serigne waaye ñoo ngi koy siyaare bu baax di ñaan mu yeggale naan yi fi Serigne Saliou Mbacké bàyyoon. di nuyu nag suñu sang bu tedd bii sëñ Saliou Thioune ñoo ngi koy nuyu bu baax tey santaat bu baax man de daa xam nag benn musuma ko wuute fanweeri at ak juróom ak léegi waaye lu mel nii kat musuma koo gis lu mel nii musuta am lu ne sunu xel dal na ñun taalibe yi sunu xel dal na sunu njort rafet na lool ma ne gars yi bu ñu waxatee kenn dara daan nga ba noppi bu la kenn di indil ay jëreen wax bul ko diglu ñun daa tegu leen ci yoon wi nañ leen dem rek bu nu gestu kenn bu nu faale kenn Serigne Touba noonu la àndal mën naa koo waat parce que Serigne Touba noonu Serigne Touba noonu la àndal Serigne Touba noonu la àndal bu nu faale kenn nanu dox bu nu gestu kenn bu nu diglu kenn nanu teg ci yoon wi rek ndax soo yoon bii la du sëñ Béthio xale la lool te yoon wi leer na nañ ñi ñoom ci kaw te du nu dellu ginnaaw te du jëm fenn ñun naan sëñ Saliou yow la ñu déglu wunu ko Samba déglu wunu dem la noo ngi ñaan nga yàgg fi te wér